kon bi mu ànd ak Cheikh Ibra 1893 si la jokk si moom si Ndande Fall ba 1924 Cheikh Ibra ngi fi sëriñ baa ngi fi si la nag fulkul mashxuun di téeram bu tedd bii am lu si rot si mu daal koy karmatlu def ko si genn kayit muy benn xasida gu ñu tuddee auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ginnaaw bi ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi fii si barabu Muhammad rasulillahi mahdi abdullah al yaqin mu nekk juróomeelu fan si weeru koor boobu ba tey macha allah fa tabarakallahu ñu ngi jàng fulku bi ngeen koy gis si site bii di Yakhine TV téléspectateurs yi ñu ngi gis bis bu nekk ñuy jàng fulku bi mu nekk loo xam ni Muhammad Rasulullah Abdullah al Yaqin moom moo ko bindoon bàyyi ko fi ki ñu feggool nag muy Serigne Mor Ba macha allah yor kàddu kër gi waaw moom nag ñu koy ñaanal suñu borom yàggal ko suñu kanam si barke Cheikhul Khadim barke maam Cheikh Ibrahima Fall waaw di ñaanal nag xalifaam bu tedd bii di soxna Saybata Aydara bintu Muhammad Rasulullah Abdul Yaqin soxna Salman ak njabootu képp koo xam ne rek maam Yaqin moo la njaboote maa ngi lay ñaanal jàmm ak salaam ak sahaba yeeg setu saaba yeeg góor yàlla yeeg ñëpp daal kon nag Sëñ Mor dañu bëggoon nga nuyoo après ñu mën a waxtaan si fulku bi bisimilah. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina wa mawlana muhammadin al yaqin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabiahum bi ixsanin ila yawmi dini rabbil alamin ama baadu asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki jullit yi ak mbokki talib yi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp si Yakhine TV di ñu del siwaat di leen nuyu tedd di leen siyaar si shahru ramadan al mubarak di ñaan sama borom defal ñu si tawfiix yu mag ak ngëneel yu mag àdduna ak alaxira di siyaar bu baax Cheikh Mouhamadoul Mountakhal Bachir ñu toog tey si jotaay sëriñ bi alayhi akbaru ridwanullahi baaxil xadim yàlla na sama borom doole ko bàyyi suñu kanam te dëgëral ko bu baax waaye noonu la ñuy jëlee suñu siyaar tamit teg ko si loxo sëriñ Amdi Modou Mbende Fall mi nga xam tey moo toog si jotaayu Seydina Ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall xalilullahi babul muridin yàlla na sa borom dolli ay ngëneelam ak ay ngërëmam waaye di siyaar bu baax soxna Saybata Aydara bintu Muhammad rasulullahi al mahdiyu abdullahi al yaqinul mubarak seydil xaalimina turan yàlla na ko sa borom dolli bàyyi sunu kanam sa borom dolli tawfiixam ndax yii yëpp ñuy def ak naalam la ay yéenam la ngir yéene yi nga xam ne ngir bàyyam bu tedd bi ngëneel yim làmboo ak njariñ yim làmboo àdduna ak alaxira mu bëgg mboolem àdduna ñëpp jaruñu si loolu kon moo sabab tey ji émission yi yëpp ñuy def di sant nag suñu technicien Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang si coono yi muy daj si xarala gi bis bu yàlla sàkk mi ngi ñëw biñ tàmbalee fulkul mashxuun ba léegi di ko ci sant nag bu baax di ñaan sama borom gën a dolli tawfiixam di siyaar mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp si weeru tedd wi. macha allah fa tabaarakallaahu Serigne Mor tey nag spécial bi ñu def pour bëgg a waxtaan si fulku bi ñu bëggoon a taarixu fulku bi nan la def ba agsi si seeni loxo ak boromam fi mu jaar ak moom ñu leeral ko mbokk téléspectateurs yi. waaye jërëjëf Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang di sant bu baax si laaj bu kawe bi nga xam ne laaj nga ko jëm si téere bu tedd bi nga xam ni moo tudd fulkul mashxuunul maxzuun bàyyi ko si yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàcc si Muhammad rasulullahi al mahdiyu abdullahi al yaqinul mubarak sant bu baax a baax kon mbokki jullit yi ak mbokki taalibe yëpp di leen siyaar bu baax si weeru tedd bi di ñaan sama borom mboolem yiw yi nga xam ni moom la weer wi lamboo yàlla tasaare ko si adduna bi yëpp te mu nekk njëriñu ñëpp adduna ak alaxira waaw Mouhamadou Abdoulahi al Yaqin Ñang amaa li ñu laaj nag
jëm si téere bu tedd bii nga xam ni mooy fulkul mashxuunul maxzuun mi ngi bàyyi ko si yàlla suñu boroom subhanahu wa taala wàcc nag si jëmm ju tedd ji di muhammad rasulillahi al mahdiyu abdullahi al yaqinul mubarak seydil aalamina turan 1924 ndax borom barab bi nga xamee ni bàyyi ko na ardul ijaaz ñëw saw jant suñu borom subhanahu wa taala da ko joxoñ milatu ibrahim kon toppaloo ko Seydina maam Cheikh Ibrahima Fall te alxuraan indi woon na ko ittabi'u milatu ibrahima hanifan wa ma kaana minal mushrikiin kon moo sabab yoonu ñaareelam bi nga xamee ni ñëw na saw jant mu ànd ak Cheikh Ibra mu waxaat tamit inna muhammadan rasulullahi fi tariqil awali loxo milatu ibrahim naka muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di jëmmam ji yoonam wu njëkk ñeeloon na ko milatu ibrahim borom barab bi waxaat ni ba fi tarixi shaani la maha ibrahima wa muhammad rasulullah kon si yoonu ñaareel tamit ànd na seydina ibrahim ak muhammad rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam di jëmmam ji mu waxaat ni alam taraw kayfa bi shaxsi bi tibaahi jaddina ibrahima fi awali xam nga gis leen sama jëmm ji ni mu toppe woon sama maam ibrahim kon seydina ibrahim di maam Cheikh Ibrahima Fall maamam la waaye nag xataalaa naa walam tafsud shay'un bi haali topp gi ma topp Cheikh Ibra yàqul dara sama mbir waaye lam sa toftale walaaw jaxale nii muhammad rasulullahi xaaimun baxda jaddi abadan waaw kon lim nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu dafa jiitu lépp bëri waa ne ku ñëw romb fii daani kii borom ngërëmal yàlla la borom ngërëmal yàlla gu màgg la waaye borom barab bi nee na bi muy làq ngërëmal yàlla sama borom sàkkagul dara bi muy làq ngërëmal yàlla nee na yàlla bindagul dara boobu si la làqoon ngërëmal yàlla suñu borom subhanahu wa taala kon bi mu ànd ak Cheikh Ibra 1893 si la jokk si moom si Ndande Fall ba 1924 Cheikh Ibra ngi fi sëriñ baa ngi fi si la nag fulkul mashxuun di téeram bu tedd bii am lu si rot si mu daal koy karmatlu def ko si genn kayit muy benn xasida gu ñu tuddee fal yatub ala kulli habdin loolu la njëkk a jox Cheikh Ibra mu bàyyi ko si téeram bu tedd bi di fulkul mashxuun bi nga xamee ne jox na ko si njaareem ba Cheikh Ibra jàng ko ba mu ko jàngee dana ko Abdullahi mun ko faal mun ko wax ji rëy na teg si ni ko sëñ Bamba sama sang ba de waru koo teg bët dégg nga mu ni sëriñ bi warul teg bët fulkul mashxuun daan ko dese na ko ñetti at lam sa wax mooy allahu azza wa jalla taala al muhit loolu la ko teddik moom lay ubbee ak yàlla suñu borom subhanahu wa taala borom kattan la ku màgg la ku kawe la mooy ki nga xam ni moo peeg lépp ak ñëpp ak fépp si maanaa allahu azza wa jalla taala al muhit daañu nag fal yu tuub ala kulli habdin kon tuub la njëkk a digle mooy bunt bi nga xam ni mooy xasida gi nga xam ni moo ubbi fulkul mashxuun te lam sa njëkk a wax abyaat yi mu si njëkk a wax mooy fa kullu man hërëba minni li hubbillaahi fa inni sabartu minhu bi tuulin billaahi képp koo xam ne yaa ngi may daw te daw gi dara waralu ko lu dul bëgg gi ma bëgg yàlla suñu borom subhaanahu wa taala borom barab bi nee na muñ naa la te dëgërloo na yàlla suñu borom subhaanahu wa taala waaw noonu la ko jàppee ba si katabtuhu minal hijri wamsasin liman bihituhu bil haaji nafsi kon bi ko Cheikh Ibra jàngee dañu ko sëriñ bi waru ko teg bët ndax dese na ko ñetti at kon dañoo suul xasida gi maam Cheikh ne nañ suul xasida gi muy fal yutub ala kulli habdin biñ ko suulee balaa bi faat lu takko ba buur nopp Cheikh Ibra moo wolowaat ko ba mu ñëw mu ne ko Abdullahi mun ko faal mun ko waa li nga suul lu mu nee nañ mu tontu ko ne ko mag de kenn du ko wax loo ba noppi di ko suulloo Cheikh Ibra ne ko nañ ci sotti ndox bañ demee daal di gasaat ba daj xasida gi sotti si ndox si la balaa bi wàcc maam Cheikh wolowaat ko ba mu ñëw mu ne ko muñal sëñ Bamba dese na ko ñetti at diggante 24 ak 27 ndax sëriñ bi 27 la dem di wam sësin
bi nga xam ne sëriñ bi làqu na ba ñibbi Touba si la ko Cheikh Ibra woon nag ne ko nag waxal wax jot na. moo tax si jeexalu xasida gi mu ne katabtahu minal hijri wamsachin kon bind nañ ko si gàddaay wamsachin boobu mi ngi xel yaa ngi jëm si bi sëriñ bi bàyyi ko njaareem dem fatu ji Touba. waaw nee na nag mu ñeel képp koo xam ne nag bëgg ngaa jubal sa bopp kon lii mooy njëlbeenu maanaam li nga xam ne moo rot si fulkul mashhun waaye ginnaaw bi nag si la nag bi mu nekkoon nag waxal wax jot na nag si la nag téere bi lu takkoo takku tàmbali nag di génn ginnaaw bi nga xamee ni sëriñ bi dëddu. macha allah fa tabaarakallaahu si leeral mooy digganteem fulku bi ak maam Cheikh Ibrahima Fall maam kon 1924 la yàlla dogal si la fulku bi maam ñëw si loxoy ku tedd ki si la ko wane. léegi ñu dem ba 2024 foofu du zahir baatin lay doon nan la demee diggante 1924 ba 2024 ñu commencé ko wane loolu noo ko mën a leerale mbooloo mi misaal ko. nekk na lu am solo ndax bi nga xamee ni sa borom def na fulku tàmbali di génn ñu bëri réere woon nañu source bi fan la fulku bàyyi ko ndax borom barab bi ummiyu la. ummiyu nabiyul ummi mooy koo xam ni jàngul waaye nag kuy jàng moo la gën a xam ñenn ñi dañoo laaj ni ndax fulkul mashhun moo ko bind am dafa toog loolu ñu naan inspiration fekk demewul noonu loolu lépp demewul noonu la sa sa borom dogal mooy la mu wax ni wa zalikal kitaabu huwal kaamilun mutakammilun nee na naka téere bii nekk na lu mat te matale waaye nag min rabbil alamin kon source bi si yàlla suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko ila muhammad rasulillahi al mahdi lil alamin kon téere bi fulkul mashhun mi ngi bàyyi ko si yàlla suñu borom subhanahu wa taala wàcc si jëmmam ju tedd ji lil alamin kooku mooy ñel na mboolem adduna bépp kon si yàlla suñu borom subhanahu wa taala la bàyyi ko mu teg ci tamit ni yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo joxe tur wi turu fulkul mashhun yàlla suñu borom subhanahu wa taala moo ni téere bi tudde na ko fulkul mashhunul marjun muy bata boo xam ni lépp ngi si borom barab bi nee na nekk na téere boo xam ni benn téere képp la si mboolem adduna bépp waaye téere la boo xam ni dajale na alquranul karim ak waxam yu tedd yi nga xam ne Seydina Jibril moo ko indi ak madhu rasulillahi bi xatti cheikhu ahmadou bamba borom barab bi nee na ñetti wax yooyu di nuru ñett tey benn wa ka annaha la tujaawis shakhsi abadan ñetti wax yooyu duñ taqalikoo sama jëmm ba faw kon fu mu mën a nekk rek ñetti wax yooyu ñooy fulkul mashhun ñu déggee ko noonu Seydina Jibril nag alayhi salaatu wasalaam moo ko daan fekk fii di ko wax yu nañ daan xam ni egsi na mooy danaan toog si jataay jékki-jékki ñaq tooy xepp su ñaqee tooy xepp nag si lañu xam ni Seydina Jibril egsi na su boobaa nag si la koy wax yu nag fulku bi ay suwar la ko def comme alxuraan moo tax ñi nga xam ne jot ñu woon gis fulku dañoo jàpp ni dafa def alxuraanu boppam ndax sóoratu yi ñu si gis muy suwar yi lim nduroog alxuraan mooy suwar yi waaw fekk noonu la ko sa borom bëggee sa borom moo ko tëralee noonu waaye du moom moo ko tëralee noonu kon lii si yàlla la suñu borom subhanahu wa taala si la bàyyi ko mu def ko ay suwar yu takku lépp tamit arab la borom barab bi arab la nàmp arab la dégg na làkk yëpp waaye si kàllaama arab nga xam ne àjjana arab lañ fay wax si la am ndigal fulkul mashhun kon ñëw si moom si arab moo tax téere bi yëpp arab la boo xoolee ñaari baat olof moo fi nekk muy Cees jànqiin waaye li si des lépp arab la waaw kon nag si la ko indi ba mat bi nga xamee ni fulku mat na nag si la ko jël def ko si genn gaal ñeenti ko ñi fu nekk mu daat fay def bitelu libee ngir fonk nga xam ni fonk na ko téere bi daal di wax ni da ngeen sant yàlla sama ñàkk noppi ndax su fekkoon damaa ñëw daaru duniyaa ba dem te waxuma nee na su boobaa musiba bu màgg dina wàcc saw jant di Sénégal
mun kon na ngeen sant yàlla sama ñàkk noppi wax naa ngeen dégg doyatul jëf naa ngeen gis doyatul bind nañu bàyyi fi doonte bindul dañ ko wax yu day wax ñuy bind waaye waxin la kon la mu bëgg a wax mooy li nga xam ne boromam yabaloon na ko fi matale na lépp kon mu nekk téere boo xam ni fu ñu koy jàngee day dàq musiba àdduna ak alaaxira fu ñu koy jàngee day wàcc yërmande yàlla day wàcc xéewal yàlla day wàcc texe àdduna ak alaaxira mboolem ngëneel yi yëpp la mu wax ni wallaahu yuxtiini jamiyal fadaili si fulku sama borom jox na ma mboolem ngëneel yëpp waxaat tamit li anni muhammadu abdullahi al yaqiinul mubaarak fii yaddi fadlu daarayni mooy ngëneelu àdduna ak alaaxira waaye ni ma joxee fadlu daarayni noonu la ma joxe tamit musibatu daarayni muy musiba àdduna ak alaaxira kon fulkul mashxuun nekk na téere bu doy waar borom barab bi wax na ni njariñu lislaam wax naa ko sànq bi may jàng borom barab bi dana njariñu lislaam si ji jamono mi ngi si biir yoonu murit si loxo Cheikhul Xaddim njariñu lislaam la wax waaye nag loolu lépp nag ñeel sama jëmm ci mu ni boo leen demee ba gisatu leen sëriñ bi li newoon si loxoom lépp dina daw ñëw suñuy loxo ngir mat gu ñu mat loolu lépp tamit si fulku la ko wax. macha allah wax dëgg yàlla ñi ngi santaat yàlla ba yàlla def ñuy teewee fulku bi bis bu nekk fii si Murit ga Thiès si barab bi Mouhamad Rasulullah Abdoulaye al Yaqin xam naa fi ñuy tëjee rek moom laa bëgg nga leeral ko njàngin bi maanaam bis bu nekk rek ñaata kii ngay jàng si pour leeral ko mbooloo mi xam nga bis bu nekk ba weer koor gi jeex daa am noo xam ne li nga koy jàngee bu bëggoon ko leeral ko mbooloo mi ñu xam xeetu njàngin bi. waaw ñu ngi lay di la sant di la siyaar bu baax si laaj boobu waaw dama bëgg a leeral rek mooy fulkul mashxuun ay ayaat la alxuraan ay aaya la waaw fulku tamit ay aaya la du ay abyaat waaw sëriñ bi li mu bind ay abyaat la bind borom barab bi ay ayaat maanaam lu bàyyi ko si yàlla suñu borom subhaanahu wa taala wax nañu tamit fulkul mashxuun bu fekkee xam nga foofu ñuy wax lawhul yaqiin soo demee mboolem li mu wax ci kaw suuf di nga dem fekk foofu ñu bind ko fa lawhul yaqiin la wax sa borom garab gi mu njëkk a bind sëriñ bi nee na bi mu sàkkee garab bi ba noppi da ko tuddee sajaratal yaqiin la ko tuddee garab bi nee na wa innal yaqiinu xalaxanil xaalixu bi xullixin azimin maay ku ñu wóolu ki bind na mi aji bind ji si bind bu màgg a màgg a màgg kon téere bu màgg boobu nga xam ni ay ngëneelam kenn xamu ko àdduna ak alaxira kenn xamul ay njariñam lim làmboo lépp nit mënu koo xam moo tax xalifaam bu tedd bi di soxna Saybata yàlla na sa borom dolli ko bàyyi suñu kanam ni weeru koor weeru yërmande la weeru njot la kon jot na nag sama waxi bàyyi ñu génn ko ko defee àdduna ñëpp mën di ko jariñoo amaana képp koo xam ne nee na toq sam nopp dina nekk sa texe àdduna ak alaaxira kon fas nañu yéene saa boo ñu takkusaan jotee takkusaan suuf dañ siy jël lenn si aayaat yi ndax lépp mënuñu ko dafa xaw a takku waaw daanaka xaw na doy ni ab kaamil noonu lañ ko jël di ko nag di si seppi di baaxe jaam yi waaw bu ko defee noonu lañ ko fas yéene jàppee ba incha allah ba weeru koor wi jeex waaw di ñaan nag mboolem yiw yi si tab bi ak ngëneel yi ak leer yeeg yëpp ñu bokk ak mboolem adduna rawatina mboolem lislaam gi ak yoonu murid yëpp saa borom doolu ñoo defal tawféex di sant bu baax nag si taxawaay bi ak si xarale gi waaye di ñaanal soxna Saybata Aidara si xalaat bu rafet bii mu am ak pas-pas bii ndax lii lépp tamit lam sa jublu mooy liggéeyal waajur mu tedd ba ànd koog rakkam yu tedd yi soxna Salman Aidara ak soxna Bintu Suqra Aidara ak mboolem sahabatul kiram ndax mbiram mooy lépp borom barab bi nee na bu fekkoon da ngeen a sax di julli di woor di sàkk asaka di jàng alxuraan di jàng xasaayit mboolem lu baax lépp ngeen di ko def man sama mbir ginnaaw nee na loolu lépp baatilatun sama borom neenal na ko kon mbiram moo kawe loolu lépp mbiram moom maanaam bu ñu demee ba si kanam dina am yu ñu xuus si jaar gi mu jaar si Cheikh Ibra bàyyi julli bàyyi woor bàyyi ibadaat yi te nit ñi xamuñu lu ko waral
te nee na doomu aadama yi lañ tollool si xeetu jàmm yàlla moom lañ leen jox waaw nee na liñ tollool mooy julli woor sakk asaka jàng alxuraan loolu lañ tollool waaye amaana anbiya yi borom bare bi nee na di yonente yi yàlla jox ñu leen xeetu jàmm yàlla yoo xam ñoo gën a kawe ñoo gën a rëy ñoo ëppi maqaama ñoo ëppi daraja si yàlla suñu borom subhanahu wa taala rawatina moom it xeetu yàlla yi ko xeetu jàmm yàlla yi ko sama borom jox paw xana li mu jox anbiya yi xam naa foofu la ñuy tàggatoo di leen xamal ni na ni wétalikoo si koor gi si kàttanu yàlla dinañ def ay spécial chaque 5 jours yoo xam ni dinañ si waxtaanee diggante Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye Yakhine ak digganteem ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak leeral digganteem ak diine bi taxawaayam ñëw ak yooyu yëpp dinañ ko leeral si kàttanu yàlla ndax tom boobu nga doon leeral léegi dinañ ci def biir yi ñëw incha allah dinañ si gën a xuus ñu gën a leeral si mbooloo mi nga xam ne dara du leen ump fii si Yakhine TV kon nag ñi ngi woon fii si barabu Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye Yakhine mu tombeek juróomeelu fanu weeru koor di ñaanal soxna Saybata Aydara bintu Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye Yakhine yàgg fi lool te ànd ak wér incha allahu rabbi bis bu nekk fii nañ koy defee muy fulkul masum bu Mouhamadou Rasulullahi Abdoulaye Yakhine di sàkku képp koo xam ni rek am nga maam bëgg nga am tawféex ngay fexe di teewee fulku bi fu ñu koy jàngee jërë ngeen jëf